Ali Bongo bi moom laa leen di traduire dégg ngeen dem dimbali ko. nee na man la Ali Bongo Jimba président wu Gabon. nee na maa ngi yónnee message ci sama xarit yu yàgg yi ñu am ci àdduna bi yëpp maa ngi leen di wax ne leen nañu def bruit. Ali leen di def leen bruit de ñi nekk fi jàpp nañ ma jàpp sama famille. nee na sama doom mi ngi fenn sama jabar mi ngi feneen nee na man maa ngi ci résidence bi nee na maa ngi ci résidence bi de nee na dara xewut nee na dara nekkul di xew nee na xamul luy xew nii nee na mi ngi leen di woo ngeen def bruit nee na def leen bruit. Ari nee na yéen ñi ko bëgg génne leen bongo yi Ari nee na bu mu selaw na ko ñëpp yëg Macky yaag ñoom Macron yéen ñi bëgg Ali nee na ngeen ñëw walla ko. Ali nee na ci xal gu tàng jër la toog nee na xamul lii lu mu nee na bu mu selaw nee na yuuxu leen ba ñëpp dégg leen Ali daal lii la wax. Ali nee na doomam mi ngi fenn jabaram mi ngi feneen waa Ali loolu tamit ban façon communication la ah sama jabar mi ngi fenn sama doom mi ngi feneen ah waa baax na Ali man daal ñu ma dimbali naa la ci sa communication de pour ñu dégg wolof te mën laa dimbali gars yi Ali nee na ngeen defal ko tuuti bruit.